dal leen ak jàmm ñu xëy taxaan yéene kaay xëyndoo tàmbale ko l'observateur ak yeneen naataango bi nag la ñu xëyati moo di candidature ak candidat Macky Sall bennoo l'impossible consensus maanaam naka xaatim déggoo juboo amagul seenu biir ndax waa Benno Bokk Yaakaar fi mu ne nii ku nekk yaa ngay fëgg sa dënn bëgg a wuutu Macky Sall ci saisam boobee ci nataal yi nag Amadou Ba Abdoulaye Diouf Sarr Abdoulaye Daouda Diallo Mame Boye Diao ñoom ñëpp naka ku nekk yaa nga taxaw naka bëgg naka wuutu Macky Sall ci saisam boobee ña nga xamante ni si ñoo ànd ak ñoom ku nekk nag di la fëgal dënn di la fàkkal yoon ngir xam leen nag mën ngaa tuutu Macky Sall naka gannaaw bi nga xamante ni si du bokk ci élection yi dal dee jëm ay vérité ay décidence ay change yoo xamante ni si hors de la coalition yéene kaay bi l'observateur xëy na koo fësal leneen lu l'observateur fësal naka moo di ca pencu ndaw réew ma ak projet boobee nga xamante ni si dañ ko yëkkitoon ngir dissolution nag assemblée nationale Macky Sall yéene kaay bi ne recule na arrière na bu baax a baax nee na le pouvoir recule nag face à la pression bi nga xamante ni si teg nañ ko loolu tax ñu retiré projet de loi boobee même les députés de majorité am na ñoo xamante ni si bëgguñu ko woon lettre Ousmane Madior Fall naka bi nga xamante ni si moo déggoon fële lépp nag yéene kaay bi xëy na see dikkaat les échos yéene kaay ne les députés ak seen juróom weeru salaire yoo xamante ni ba nëgë ni septembre 2024 léegi nag ñu ngi koy xaarandi conférence jëm ci égalité des genres foofee ca Kigali Macky Sall naka moo ngay sàkku di plaider naka di jàppal tànk ñi nga xamante ni si moo di jigéen ñi ngir fexe ba service hygiénique maanaam loolee ni jëfandikoo naka bu ñu tolloo ci gis mbaax ñu mun koo def gratuité maanaam duñ ci fay dara nag ndax société boo xamante ni si respecté wul jigéen du société boo xamante ni si gis nañu nag moom Macky Sall dina dal dee ñoŋ Macky Sall naka sa foofee la dal dee joxe 100 bourse ci jigéen ñi nga xamante ni ay afghan lan ngir rek ñu présenté woon foofee ca Kigali Macky Sall def jéego bu rëy boobee waaye nag Macky Sall ci réewum Sénégal nee nag dafal dentu ginnaaw ci projet de loi jëm te modification article 87 bu constitution boobee yéene kaay bi ne Macky Sall deltu na ginnaaw témoin yéene kaay moo ñu ko xëy di ko témoin yor nekk gannaaw modification article 87 bu constitution Macky Sall reculé waat na naka le 3 juillet nag Macky Sall fait encore machine arrière devant la pression nee na pression bi Macky Sall jot loolee tax nag mu dal tey dellu ginnaaw ci mbir moomee waaye Macky Sall xalaat woon dekk ci ginnaaw loolee tax nag tribune yéene kaay ne xaw ma si dara de waaye miitu Macky Sall lan na boon nag lañ doon xëy mii ni mujjee naa effondré maanaam mabbu ba si suux la def nag yéene kaay bi dikkaat na ci Vox Populi xamu leen li tax Macky Sall reculé de deltu ginnaaw Macky Sall yéene kaay bi nee na toole bi maanaam coow lu bëri bi nga xamante ni si moo am ci mbir mi nag loolee tax nag Macky Sall deltu ginnaaw nee na nag pour bañ a taase rek li nga xamante ni si moom la amoon fan yu weesu di ora ak bàkk bi nga xamante bàkk nañ ko fu ne loolee tax nag Macky Sall jëlaat loolee teg ko ci suuf nag ngir mu tëndiku coow li yéene kaay bëri nag ne xëy Macky Sall naka dafa deltu ginnaaw yéene kaay bi di enquête xëy enquête ba gëccan nee na Macky Sall naka fintoon yi jeexal na coow bi modification article 87 bu constitution projet de loi boobee naka tegaat nañ ko ci suuf nag le soleil yéene kaay ne constitution code électoral ak procédure pénale qu'en est-il des changements attendus changement coppite yi ñu war a xaar ana lan moo ca war a lalu projet modification article 87 bu constitution yéene kaay bi loolee dañ ko mujjee abandonné bés bi la journée la ñu abandonné gul naka mooy candidat Benno Bokk Yaakaar fi mu te nii daanaka gaa yaa ngi sa tànk yu weex xat Boun Abdallah Dionne dal dina basculer lépp nag ancien premier ministre nag ñu ngi koy xaarandi ca dimanche dernier par Moustapha Niasse ñu ngi leen di déglu ku nekk nag ñoo ngi lay déglu ngir xam ana kan rek moo war a wuute ki nga xamante ni moo di Macky Sall Aly Ngouille Ndiaye ak Abdoulaye Diouf Sarr ni ki tey jii dañ jaar nag ñu déglu leen ñu joxe seen xalaat ci candidat Benno Bokk Yaakaar ay laaj yu samp naka ci secrétaire général AFP au candidat léene kaay bi di bés bi le jour xëy na ci dikk ak ñu wax ci tàggat yaram ak Gris Bordeaux bi nga xamante ni si déposé na ab certificat de guérison maanaam wane na fi mu toll nii wër na pëng combat bi war a dox digganteem ak Ama Baldé kale nañ ko yéene kaay bi ne ci weerum octobre bii ñu dëgmal nag ca la ñu war a sëgg ñoom ñaar ñooñu gannaaw naka feebar bi tëraloon Gris Bordeaux moom diggéem ak Ama Baldé damay laaj ndax ci jamono ji gaay tal nañ làmb ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg